kon nga xamni modou ba amul kenn ko xam ragal na la ci lamb ji barke alquranu karim ma dem kat ama balde fek mu wa ama balde wat ñepp ndel neena roi bu bessé and ak ndel wa deug la mom nona concerne mais dina xamni roi bi ki bu neexul roi bi mën na fi nek 10 ans ba 15 ans modou kenn du ko jangal beure lepp da ko matal ku jël roi des vrai nek xalé bu ndaw ñi ko don jël ay 45 ans yam 60 ans ki jël ko ab moins de 30 ans bu la né roi bi heure bu ko neex la koy joxe kon nañ ko gëm ñun ana balé né dina sarax ndongo ba mu tibbal loxom lay def ci dimanche né day sarax ndongo la mu tibbal loxom de ko li wax du tibbu loxom du am dara ci ndongo ma wax lolu ki xalé la né na mo gëna fété xalé mo bu doole mo gëna fété xalé amu ci dañu ñoo ma fé bañuy bëre fi téné bi fi la ma fek kon fété xalé amul fofu non modou magul am modou magul am ay génération lañ magul ko dara waye magu ñu ko dara lolu amul ben dogu ko ama jëm ne supporter paré ngeen man ma dess dama jël li mom ma ko mom wa neena mom paré na kiif dafa fekk ku paré ba wuy ma ba bëgg tul paré modu ba mu paré du tay modu du meddu paré day fekk mom meddu du dem entré day matal ki dafa matal lepp modu barké ma pa non la ko matal du manké entraînement moy premier tourum barké alcorane karim nga ngi seen deli dem ci do len non ndel mënu ñu titral ndax fi ñi ndel amna ñi tent amna ñu ñun lolu titalu ñu mais ndeli fe le pet lolu affaireu xala la ñun buñu ndew ñun buñu wat wona ay ndel kon ñe duñu feñ lolu du lamb amna wat ñepp ndel mais lolu du lamb li xey na lu waral ndel bu ne ma suma ci tege roi bi day tok non bu tege roi billahi wallahi ta'ala dina xamni modu bi du ko kenn du ko jangal beure te lepp xam nañ ko comme modu xam nañ ama day ñew kon kay jëlu tolo bu ñe dina fekk modu bu ñewul modu dina ko fa attaquer ama neena fu modu fekk mu taxaw mu fekk ko wa deug la bu ñewé bu fi alhamdullah bo man combat bi day gëna gaaw rek bobu la am ci combat bi day gëna gaaw rek ñu gis ni modou combat yi am yépp ñu ërtal ko da ci am jafé jafé non modou musul am combat fi jafé jafé dox ci kawam ñu ci yépp da ci am jafé jafé wa dégg mër mo gi fay Mustapha Gueye tay attaqué na ñaatu yoon ci lamb ah ñu daan ko bu taxé xaar mo upp lu mu daan lolu dina ci lamb wa lolu dina ci lamb ah ma né ko dax li xawon ngay def mu né ma arbitre bu yéxé sifflé ma pakété ko modou wa dégg la mom bu waxé la tay modou ñun xam nañ ay qualité modou wax taxoko gis nga lamb du wax lamb du wax dégglu serigne wax ñun dégglu wuñu serigne serigne yoy do agni ñu calcul ñu serigne man duma ko def serigne bo feug 3h du matin du wax diw ñu na ko kal la kon buñu jitu yalla mbir mi yalla mo fi ne barke alquranu karim serigne bo ci feug 3h du matin mu ni ko kal la bu xamoke da na ibra ñew na wala cheikh ñew na wala mor bisab ñew na wala mor ruy kon yoy amuñu comportement di dem serigne nit ñu xam nañ fuñu tollu mo do mbeur na jambar na amna ante julit la di ñaan yalla mi nga xamni mo yor ndam yalla nako yalla jox ndam mom rek lañu ñaan